même si monsieur Cheikh Yérim Seck foo ko déglu ñemewul a affirmer wax ni tellement Ousmane Sonko jot naa nangam jox nañ ko nangam du war a jóge dafa ay insinuation la def li Pape Djibril Fall di wax insinuation dangereuse moom la def ay junj yoo xam ni nag il n'était pas affirmatif ba nopp biñ ko laajee muy moom wóorul xamul ci dara mën naa am du dëgg mën naa am dëggal léegi na Ousmane Sonko leeral naka état bi leeral ba noppi wax na ci biir wax ci mu ni président Macky Sall bi mu demee Dubaï jox nañ ko ci ay preuve yu leer mu ni moom passé na ay coup de fil ñu wax ko ci lu leer loolu kay bu leeree na ko publier comme journaliste la kon dafa mel ne li xewoon rek ci 2019 dafa mel ne lu mel noonu mooy xewaat waxuma Ousmane Sonko joxuñu ko dara jurul dara bu fekkee jot na dara état bi 12 milliards mënul dugg fii Sénégal te état bi amul traçabilité c'est impossible que buñ ko def ci sac bu jaaree ci compte c'est signalé kon jàpp naa ni état bu sérieux bu coow lu mel nii bu amee da ko war a leeral ba noppi journaliste bu sérieux bu yëkkati lii daa war ay tekki ay preuve yu leer nañ ci taabal ji mais doo wax bu nit jiiñ ko ni ko kaay setal sa bopp loolu caaxaan la bu fekkee ni Ousmane Sonko dafa am ñu ko jox xaalis mu dugal ko ci réew mi ngir ger nit ñi wala ngir taal dëkk bi nañ andi preuve yi ñu teg ko ci taabal ji ñu topp Ousmane Sonko ci loolu parce que c'est quelque chose de très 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 grave parce que bu fekkee état bi mën na xoole ba 12 milliards dugg ci réew mi ñu soddoo ko te état bi amu ci teg loxo kooku c'est tellement grave kon wax dëgg yaakaar naa wax dëgg tungoom seede jàpp naa ni nag bu fekkee ni c'est politique c'est contre-productif loolu moom bu dee loolu la en tout cas gëm naa ni li muy yàq si ñoom mu ëpp lu muy def parce que nag wax yomb la am journaliste bu fekkee da nga bëgg a crédible li gën a garaaw nag mooy ñetti journaliste yu yëkkati yëpp dañoo am benn loo xam moo leen boole ñoom ñett mooy ñoom ñëpp c'est des su ma ko mënee wax bu si le mot n'est pas trop fort c'est des ennemis de Ousmane Sonko ennemis jurés d'ailleurs dañ ko ñoom ñëpp ñetti journaliste yëpp ñoom ñëpp ñooy journaliste yi gën a mën a wax lu bon ci Ousmane Sonko bizarrement Madiambal Diagne Cheikh Yérim Seck mu ban te ñetti journaliste yëpp c'est des journalistes pro pouvoir ta nëbbuñu ko aussi kon jàpp naa ni te mel na Moutbane déjà Moutbane mi bind article bind na ci Moutbane yàgg naa wax Ousmane Sonko lu mel nii te musta teg benn preuve naa am na ji preuve te musta teg benn preuve ci taabal ji Ousmane Sonko c'est pas la première fois ñu koy tudd ci affaire xaalis nañ dellu ci yàggul sax ma xaw a juuf ba xam ni kilifa la ci Benno Bokk Yaakaar yor responsabilité ci état bi nee na Ousmane Sonko am na 1500 terrain ci Dakar moom am na preuve yi 1500 terrain ñu ni ko waxal mu ne nañ ma porter plainte c'est grave un directeur bu bokk ci état bi nga ni am na opposant boo xam impôt dama la nekkoon am na 1500 terrain am nga preuve yi kooku loo xaar ngir jox ko procureur mu jàpp ko nangu terrain yi yóbbu ko ci kaso bi parce que 1500 terrain Ousmane Sonko bu ko amee da koo sàcc xam nga wax yu manque de sérieux gi nit seen wax ji moo tax ne bu waxee kenn du ko fulaal tey Matar Diop waxaat lii ne Ousmane Sonko bind na lettre Macky Sall wax dëgg yàlla loolu nit doyari war naa xam ne loolu bu amoon moom kon kay Ousmane Sonko bu demee bind lettre wala ni moom lekk na xaalisu ay nit ba ñooñu di ko menacé mu dem ci Macky Sall di wut wala kooku kay fa la na ko Macky Sall jël lettre bi jox ko procureur ni ko kii moom accepté na lekk na xaalisu ay nit bu jóge étranger ba ñoon ñu ngi koy menacé loolu kay defe naa ni moo gën a yomb wala ñu publier lettre bi sax ñëpp jot dafa doon mbir yoo xam ni dafa mel ne léegi dañuy bëgg a fowee dignité wu nit ak
lu garaaw maanaam wax ju rëy ñu jàpp nit mën na ko politique mën ngaa taxaw ci télé rek wax ni nangam am na sans ñu laaj la preuve léegi dañuy dem di laaj preuve ki nga xam ne moom daa toog rek ñu jiiñ ko wax seetalu ma Ousmane Sonko mais nag dafa am loo xam ni bon sens moo ko nangu bu ma jàmbal jaañ bindee ni canal enchaîné nee na ñu dem ci canal enchaîné la mu wax amul canal enchaîné waxul lii mu wax neewul Ousmane Sonko dañ koo jox xaalis ma def nangam ma am na yu mu wax te ba mu waxee tu cité un diplomate marocain tuddul diplomate bi recoupé wul la diplomate boo waxul kan la dafa wax un diplomate marocain rek wax na nangam ba mu tuddee les frères musulmans tudd les mourides boobu nga xam ni wax ju amul kii cohérence parce que les frères musulmans amuñu benn lien ak mouride parce que les frères musulmans souvent c'est des salafistes ak taw yaakaar naa mouridisme ak salafisme nag defe naa ni comme yàlla ak yaar yi wala mouridisme ak yi ñuy wax ak wahabi loolu yu mel noonu yu ko jege rek jotewuñ dara kon wax ji wax dëgg amul cohérence déjà boo ko dee xool ñi doon bind article canal enchaîné da nga gis ni ñoom xamuñu Sénégal xamuñu lan mooy mouridisme ak nu muy dox parce que buñu dee boo koy méngale ak salafisme ak les frères musulmans da nga gis ni ñoom xamuñu sax lan mooy mouridisme ak nu mu taxawee ci réew bi boo koy tudd ñoo xam ne dañ leen a mën a jox xaalis ngir ñu mën a kee wax ko xam mouridisme du wax lool ndax yaakaar naa mouridisme bu fekkee affaire xaalis la jàpp naa ne ñu ngi ci sant yàlla jàpp naa organisation la wala boo kuréel la boo xam ne ci wàllu diine ñi askanoo tariixa ci Sénégal ak ay kuréel yi l'islam yi Sénégal bu dee mbirum xaalis la ñi ko ci dàqa organiser dajale xaalis bariwul bu dee am na ci ay soxla kon wax yooyu yoo xam ne déjà posé wul ci dara ñi koy wax teguñu dara ñi nga xam ne tam ñoo koy relaté da ko yokk andiwuñ benn preuve amuñu fa rek yaakaar naa lu mel ni ku ci am preuve doo ko caaxaan da nga koy def sur la table buñ ko teggee détruire Ousmane Sonko beneen parce que lii preuve bu amee moom c'est très grave mais nag mënoo di yàq deru nit yor sa làmmiñ yor sa journal di wax ci moom lu bon suba ngoon guddeeg bëccëg te amoo preuve ñu ni léegi dañ koy bàyyi kenn du ko dénoncé ndax nangam ak nangam dañ ko war a dénoncé lii jàpp naa ne bu fekkoon ku bokkoo Ousmane Sonko moo koy def ci keneen dem na kaso bu yàgg Madiambal Diagne mënut a toog chaque lundi nga jël sa article say kayit yàq nit wax ci moom lu bon andiwoo benn preuve boo lëgee nga defaat noonu te kenn du la wax dara yaakaar naa nag défendre say intérêt jàpp naa ne jarul lenn li kon yaakaar naa mbirum daal jarul sori li Cheikh Yérim Seck wax ne ay preuve leer nañ am na ci Macky Sall jox nañ ko ci preuve ana preuve yi li wax ni moom passé na ay coup de fil ñu confirmer ko ana confirmation ba nañu wax lim ñu waxoon ci turo owel du dëgg amul Cheikh Yérim Seck waxoon nañu fii ni 2018 Karim Wade dina ñibbisi buy ñëw dina ànd ak yaayam dina ànd ak papam dina ànd ak ay droits de l'homme dina ànd ak ay lobbyistes dina ànd ak ay xaritam yu jóge Afrique yu jóge feneen dana ñëw décembre gisuñu Karim Wade dégguñu ko dam ñu waxoon dara du ci dëgg Cheikh Yérim Seck taxaw nañu ni ñu Juan Branco avocat la boo xam ne munta am benn procès wu 500 000 francs wala 1 million mënu ko faa am ñu andil ko ay preuve yu wara ne Juan Branco mi muy wax moom mooy avocat wu ligue football bu Espagne nga xam ni ay millions d'euros la fay gagné kon ak mu wax yu bare bare yu waroo yoo xam ni day wuteeg dëgg yoo xam moom da koy wax day mel ni doo comprendre daal parce que doo xam ki wax luñ jublu élection yi jaar waxoon nañ ci Diouf Sarr sondage yi am yëpp Diouf Sarr mooy gagné élection yi moo nekk ci kaw moo def nangam ak nangam loolu amul dara du ci dëgg
ak yeneen ak yeneen yoo xam buñ ko dee topp duñ comprendre kii wax lu ko motiver parce que day wax di sànni li muy wax ëllëg mu de leen daal xam naa ko li ci li muy wax liñ ci mën a jàpp mooy information yi muy joxe ni nangam dina xaw ci Pastef dinañ tas Pastef dinañ jàpp loolu information boo xam ne xëy na fa mu jege fa la koy jege indi bu ko waxee mën nañ ko jàpp waaw Pastef dinañ jàpp Ousmane Sonko dinañ ko tëj dinañ def nangam dinañ tas Pastef dañ kale candidature loolu bu ko wax mën nañ ko jàpp parce que xëy na moom jege na nguur gi mën naa am information bu ñëw indi ko li Tahirou Sarr wax démb Cheikh Yérim Seck analyser wul day joxe information loolu mënees na koo dégg mais à part information boo xam nag jëlewu ko ci nguur gi da ko war a recouper mu nangam ak nangam kooku moom manipulation lay gën a def ko information ça c'est clair waaw malheureusement nag Sénégal réew ma la moo xam ne ba neexee yàq doomu aadama wax ci moom la neex pendant des années doo am preuve te du mujj fenn loolu nag Sénégal rek lañ ko ñeme et mbir la moo xam mu grave kon daal ci gàttal mbir mi lim ni Canal Enchaîné mooy journal bi ñuy gën a lire français loolu du dëgg bokkul sax ci fukk yi ñuy gën a lire fukk yi ñuy gën a lire bokku ci loolu déjà benn problème la kon jàpp naa ne am na wax yoo xam ne nit bu ko dee wax day mel ne moom dong moo ne ci àddina bi Cheikh Yérim bu lay wax da ngay jàpp ni moom rek moo ne ci monde bi li mu wax moom dong boo ko xamee c'est très grave wax yoo xam ni da ngay xam ni xale bi gën a ndaw day xam lii amul Canal Enchaîné bokkul sax ci fukki média yi ñu gën a lire France c'est un média hebdomadaire semaine ba semaine lay génn média satellite lay gën a def maanaam li nga xam ne moom la ñoom Kafaar libéré def loolu lay gën a def. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw xam naa bëri am na ay quelques interpellations yu ma ay mbokk interpellé ci ay mbir yu wuute sax waaye boo ak léegi xëy na kii bi moo amagul temps bi pour ñëw ci ñii ngi wax ci l'état démocratique sénégalais ñii di wax ci affaire de justice ak ñii di wax ci sax actualité bu bees bi waaye xëy na comme moo gën a récent ñu wax ci liñ ci xam rek waaw ndax mi ngi noonu ñu ngi jéggal bu baax waaw xam nga dafa am fan yii ci ginnaaw Madiambal Diagne sur les lundis de Madiambal comme ni mu koy defee mu bind benn article di wax ni un journal français Canal Enchaîné bi ngeen xam muy hebdomadaire buy génn par semaine journal satellite la comme ni ko mbokk mi waxee buy génn mu cité ni le Canal Enchaîné dafa wax Madiambal bind article wax na ci lu bari commentaire ci accusé Ousmane Sonko wax ni Ousmane Sonko dafa jot xaalis donte nag ni ko Madiambal waxee noonu Canal Enchaîné waxee woo ko noonu dina ci ñëw dafa jot xaalis boo xam ne mi ngi jugee Dubai nangam ak nangam dañ koo jox xaalis boo xam ni Dubai la jugee xaalis boobu nag moom lañ doon utiliser sax ngir xëy na loolu Madiambal àggu ca waaye dañuy wax li ñu wundu moom lañ doon utiliser ngir convaincre les mourides. Canal Enchaîné moom li mu bind mooy dafa wax ni Ousmane Sonko wax ci il faut ñu commencer fenn Canal Enchaîné dafa def benn article boo xam ci démocratie sénégalais la ko jégal wax na ci Macky Sall bi mu ñëwee di wax ci Ousmane Sonko da wax ci manifestation yi fi amoon mu ni dafa am benn diplomate marocain bu wax mais citéwul kan mooy diplomate bi nu mu tudd fu mu dëkk mooy firnde yi ni diplomate boobu wax na ni am na xaalis boo xam ni joxe nañ ko les frères musulmans ngir
convaincre les murid yi nga xam ni ñu gën a jàpp Ousmane Sonko gën koo votel ndax nee na la confrérie murid dafa doon ñoo xam ne ñoom dañoo favorable ci la peine de mort ak criminaliser homosexuel nii la ko journal bi waxe loolu ñoom dafa mel ne boo seetloo Madiambal Diagne nangu ko tudd waaye journal bi lii la wax en fait ñi ñu gën a accuser mooy la tarixa murid ndax nee na ñoom comme dañoo favorable ci loolu moo tax xaalis boobu ñoom Ousmane Sonko dañ ko fi indi pour gën leen cee jox xaalis ngir communauté mouride bi gën koo voteel convaincre ko ngir communauté mouride bi gën koo voteel loolu mi ngi ci article Canal Enchaîné bi ñu cité benn diplomate waaye tudduñu diplomate bi nu tudd ab diplomate rek lañ wax bu marocain moom wax na leen loolu néewuñ diplomate bi nii la tudd nangam ak nangam joxewul benn détail nag ñu daan ni loolu tamit am na yeneen source française yoo xam ni def nañ la même analyse que ça kon ñu bàyyi xel kon Canal Enchaîné amul fenn fu mu waxee ni Ousmane Sonko dañ koo jox 20 nangam ab xaalis mu dugg fi déedéet loolu amul loolu député Matar Diop moo ko wax bi dëkk Touba mais Canal Enchaîné waxul loolu nag la Madiambal Diagne moo bind article boobu nag cité Canal Enchaîné wax ci yokk ci yoo xam ne wax dëgg yàlla ko dem ci article Canal Enchaîné bi article bi disponible na ñu bari man ca dem doo fa fekk loolu Madiambal Diagne wax ginnaaw bi Cheikh Yérim Seck reprendre ko wax ni Canal Enchaîné wax na lii député Matar Diop wax na ko député Matar Diop loolu moom moo ci àgg sax ni Ousmane Sonko bind na lettre Macky Sall ni ko nag ma protéger ndax ñooñu dëkk Dubaï ñu joxoon ma xaalis ba ma lekk ko ñoom ñu ngi may menacé rek maa bu gërëy nag ma protéger ma sama njaboot loolu Matar Diop moo ko wax Cheikh Yérim Seck reprendre ko jox ko crédit jàpp ni nag Ousmane Sonko da cee war a leer ñoom Birahim Seck dañ cee war a forum civil ñoom nangam ak nangam Madiambal Diagne même ci article Madiambal Diagne si leen ne Madiambal Diagne si dee na ñooñu ni ñooñ dañ cee war a wax dañoo war a leeral ndax Ousmane Sonko gannaaw tudd nañ ko ci xaalis boobu dafa bari bu jugee du bàyyi ger ko xaalis boobu ci la jël séddale ko jox ci murid nangam ak nangam Madiambal Diagne doonte nangulu tudd loolu da koy tëb mais loolu mi ngi ci Canal Enchaîné kon ñu delluwaat wax ci monsieur Cheikh Yérim Seck dafa wax ni Canal Enchaîné mooy journal bi ñu gën a lire en France bi gën a crédible loolu moom wax dëgg yàlla amut comme ni mu koy faral di waxee loolu dara du si dëgg te dinaa dugal léegi xëy na wala dinaa xool léegi naa dugal léegi les 10 journaux yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a lire France Canal Enchaîné bokku ci fukki journal yi ñuy gën a lire France laa wax Canal Enchaîné bokku ci kon loolu wax ji doy waar la loolu day dugg kon ci genre manipulation lay gën a dugg léegi bu ñu demee ci lan lañ jublu ci wax ji parce que article bi mois de juin la woon du léegi lan moo tax tey Madiambal di ko doog a bind Cheikh Yérim bi ci doog a communiqué dans la presse Moutbane gis naa mu def ci article moom itam bu gudd wax ci Moutbane benn bi ngeen xam kon mu dafa mel ne moment bii moom comme jub nañ ci élection moment wu diabolisation la ak moment wu nag wax ci nit parce que bu leen fàtte ni c'est Ousmane Sonko c'est pas la première fois ñu koy tudd ci affaire xaalis buñ ko jox ak affaire pétrole ak nangam bu leen fàtte Yérim Seck mii ci Yérim Post veille élection 2019 yi génne woon dafa article boo wax ne Tullow Owen dafa jox Ousmane Sonko nangam ci xaalis ak l'Observateur ñoom ñëpp ñoo ko génnee ndoo woon biñ ko waxee ginnaaw ba Tullow Owen génn démentir wedd ba mu seet ni xamul Ousmane Sonko seqal ak moom dara fa la wax jo tàbbee géej ba léegi preuve génnul
même chose nag dafa mel ne moom la ñuy répété waat mais ci beneen façon parce que Madiambal Diagne moo bind Cheikh Yérim génn wax l'observateur bind na ci bind na ko reprendre na seen wax ji ñoom Moutbane bind na ci man nag li ma ñu tudd le député Matar Diop man nag li ma jàppoon mooy ba noppi ñoom ñuy interpellé daal ni léegi ñoom Ousmane Sonko leeral droit de l'homme si lañ ci wax defe naa li Birahim Seck tontu mu am solo Birahim Seck nee na Madiambal Diagne bu fekkee mbir mi dañ cee xam dara wax ko mu leer te xaritu président nga wax ko bu dee xam nga ci dara parce que yow mënoo indi say wax ni ma wér parce que li ñu wax ni Canal Enchaîné moo ko wax Canal Enchaîné waxul loolu article bi disponible na ko ñëpp xool Canal Enchaîné waxul ni dañoo jël ab xaalis jox ko Ousmane Sonko maintenant du ñoom tudd nañ xaalis daal ni benn diplomate marocain moo ko wax daat ni xaalis boobu dañ ciy convaincre la confrérie mouride ngir ñu wootee leen ndax ñoom dañoo favorable ci criminaliser góor jigéen dañoo favorable ci peine de mort kon lii gars yi wax dafa mel ne ñëwuñu àgg ci wax ji muy accusation yoo xam ne yu garaaw la kon jàpp naa ni li ñu wax ni dèjà moo nekk ci article ba nekku ci Cheikh Yérim nee na am nay preuve génn andiwul benn preuve